أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun jàmbaar joo xam ne mooy Cheikh Abdourahmane Fall Tilala bàyyeek foo démb ci accident bu mu amaloon ci yoonu xombal bi ba ñàkk si bakkanam di ko jaal njabootam ak cheikham yi ak taalibim yëpp di ko jaal yoonu murid bi yëpp nekk jëmm ju ñu xamoon daan dem ci moom mu nekk ubbeeku lool sax te bëgg itam ku bëgg lu baax ba tax na kon dañuy rafet njort ci moom bu baax a baax di ko ñaanal fi mu jóge fa mu jëm dàqal ko mu dajeek ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala ndax jàmbaar bu fekkee ne dafa nekk ci waar ba wàcc kon dama doon liggéey nangu na ndax ci waaru Sëriñ Tuubaa la nekkoon ci toolu Sëriñ Tuubaa la nekkoon ba wàcc yàlla na giseek soppeem ba sëriñam ba Sëriñ Tuubaa ci Ahmadu Bamba ak kam doon roy muy maam Cheikh Ibrahima Fall nekk koo xam ne ñun buñ demaan ci moom duñu xàmmee kiy taalibeem ak doomam ndax ay doom dañ doon jaayante ni taalib yëpp di jaayante xanaa nuroo gi ñu nuroo rek ay tax nga xam ne kii doomam la di ko jaal mboolem cheikh yi mboolem cheikham yi ak taalibeem yi nga xam ne ku ci mel sëñ Mor Cuun sëñ Ngañ Mbuub Cheikh Alaaj Jóob Cheikh Sidaati Mbay bu Puut ak am na taalibeem tam bu tuddoon Mbay Jàllo ñoom ñëpp ñu leen koy jaal di ko jaal njabootam gi yëpp di wax ne àdduna moom loolu la rek du kër goo xamante ne kenn dafay sax kenn ku ci nekk da ngay ñëw nekk ci li nga war a nekk rek te li nit ki li mu war a nekk mu gën nekk bi gën mooy nekkal yàlla nekk ci ndigalam yi ci li mu santaane di ci def sa kem kàttan mboolem tere yëpp rek maanaam mboolem tere yëpp rek nga daal di koy teg ci suuf ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun yàlla sàkku nit ak jinne loolu ngeen ñu jaamu ko kon loolu rek moo mission doomu aadama bi bu ci nit ki nekkee nag ba wàccoo na te defee nag yàlla ak yërmandeem moo ci des di ko jaal waa Sénégal ndax boo xamee nit ki surtout yàlla dogal ngeen mës a jëflante lenn jëflante bi rafet kon bu fi bawoo maanaam rafet na nga def seede yi nga xam ci moom li ñu xam lépp ci moom lu baax la ku bëgg doomu aadama la ku bëgg itam ku bëgg lu baax mbooleem ñi ko xam te daan ko fekk ci ay jotaayam loolu lañu xam ci moom maanaam waxtaane Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall ak di wax rek soññee ci lu baax kooku itam nga xam ne mooy sëñ bu fay moom nga xam ne dafa wàcc liggéey ànd ak moom ak sonaam soos ndax arab dafay wax al mar'u ma'a man ahabba wala addis la addis day wax ne al mar'u ma'a man ahabba maanaam ñu bokk rek ñuy ànd kon loolu yëpp day wane maanaam cofeel boo xam ne dox na seen diggante maanaam loolu yëpp cofeel la day gën a firndeel cofeel kon di wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.